mbokkente dootu ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàpp sur sport 221 kuy gën ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. wàllum basketball lañ koy tàmbalee jàpp leen bu baax nañ ñi ngi fësal kat États-Unis dañoo génne seen armada bi boo ko defee ñu utili ca la ngaan mooy jeux olympique bien bari wala boog France ñoo ko war a dalloo ci atum 2024 bi ay joueurs yu NBA jàpp leen nag jogante yooyu di nga ko jaaxaanee ndax kat jàppale États-Unis liñ bëgg mooy jënante ak mbagg ak siin ci wàllu médaille nag wane ñoom ñooy première puissance mondiale ci bépp fànn ci wàllum sport ak lu mu mënti doon ci noonee voilà fësal nañ seen team bi nga xam ne voilà c'est du lourd jàppale mën na ci nemmee ko ci mëne LeBron James Kevin Durant Stephen Curry Bam Adebayo pivot des Heat de Miami Anthony Davis pivot aussi de Lakers de Los Angeles kon voilà nag équipe boobee caaxaanuñu ko ek nag sa promet demi-finale aller ci li nga xam ne mooy Ligue des champions africaine bi jeexal nañ ko jàppaleen Tunis dafay mujjee daan Mamadi Sundowns voilà benn bal ci dara jàppaleen bu baax ca baleen jowante ba tout puissant Mazembe mujju tembo ak Al Ahly 0 bi partout kon loolee voilà dinañ wéyale jowante yooyu la semaine prochaine waaye ce qu'il faut noter Alioune Badara Fati vraiment il a été énorme ci jowante boobee ek sax jot naa rendre hommage ak i naataangoom seen ancien capitaine Zambie bien moom mooy Kalaba bi nga xam ne dafa amee woon accident waaye ma rappel que ñàkkul la nga xam ne mooy bakkanam Famara Diédhiou clubam boobee di Cardiff mujjee daan Southampton ñaari bal ci benn moom jot naa lakk caaxi benn biir la dugal Red Star mujjee yéeg ci Ligue 2 bi comme ni nga ko fësalee waaye nag ëllëgu Habib Beye nag ka nga xam ne mooy seen président kat mu ngi ci yéey bi mu ne xam na bu baax kat club yi ñu ngi ci ginnaaw bu baax a baax kii noonu ñoom voilà wàllum prolongé contrat am nag waxtaanee guñ ko wala nag dañuy savourer seen la nga xam ne mooy seen yéeg ci Ligue 2 boobee ginnaaw gi 5 ans ba ñu wàccee ci national bi ek ñu ngi fësal kat buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi club bi ngeen mooy Lens dañoo bëgg utu seen coach bi mooy Frankie Hess ci noonu voilà ciblé nañ kenn mooy Habib Beye et que ma rappelé club bu ci mel ni Olympique Lyonnais kat bëggoon nañu Habib Beye waaye moom il préféré wéyale liggéey boobee et que Habib Beye voilà xam nañu benn coach bi il aime la possession ndax kan nga xam ne mooy idolam kat mooy Pep Guardiola comme ni nga ko fasilee ci kayitu xibaar arrivé dans le club parisien 2020 Cheikh Ndoye nag vraiment nag un des hommes forts yi monté bu Red Star bi ci Ligue 2 comme ni nga ko fasilee 28 matchs 4 bi benn passe décisive bi terrain bi nag voilà nag voilà il a connu 2 montées avec Épinal ci CFA bi ñu dem ci national en 2011 créateur de la nationale à la Ligue 2 ci 2012 voilà kon moom ni nga ko mën a waxal mooy que c'est un homme de défi. Malheureusement pour club belge bi mooy FC Sénégal avec son contingent sénégalais relégué nañ leen ci D3 Belgique bi comme ni nga ko fasilee descente aux enfers nag club bu Mbaye Leye boobee ak ses joueurs ku ci mën ni Pape Mamadou Sy Cheikh Omar Ndiaye Djibril Diarra Mohamed Camara Pape Moussa Fall ñëpp ay ancienne génération foot malheureusement voilà nag mujjee nañ wàcce ek nag lëkkaloo bi nga amee woon nañ ko ak FC Marseille nag voilà mujjee nañ ko dakkal comme niñ ko fësalee Challenge Pro League Belgique Pape Demba Diop moom kat ginnaaw gi gaañu bu yàgg bi nga tëraloon voilà mu ñëwaat ci jowante yi ancien jàmbar wala boog passionné bu jàmbar boobee mi ngi doon amal lay passe di waaye cette fois-ci voilà nag dafa mujjee lakk ci ay kon loole mooy première bio clubam boobee di Zulte Waregem bi am ñoo daan pour rappel ñeenti bal ci benn. Chérif Ndiaye moom nag mi ngi réaliser vraiment une bonne deuxième partie de saison comme ni nga ko fësalee mu rejoindre club serbe boobee ci cours de la saison comme ni nga ko fësalee attaquant sénégalais boobee nag mi ngi en feu comme ni nga wax ci kàllaama tubaab si 12 derniers matchs en toute compétition confondue am na 8 buts et que terminé Arsenal mujjee daan Wolverhampton jàpp leen bu baax et que loolee moo leen may léegi kat voilà ñu nekk leader ci li ngeen mooy English Premier League bi Leandro Trossard voilà mu dugal bi bu rëy en plein lucarne comme ni ñu ko fësalee Arsenal nag nee nañ dañu am yéene signé Alexandre Isak attaquant suédois bi ngeen mi ngi doxal jàpp leen bu baax foofee ci Newcastle de même que Michael Olise de Crystal Palace de Guardiola moo fësal xibaar boobee Sport Italia ne kat Fulham dañoo mbébét voilà fay kat waa Fiorentina pour Sofiane Amrabat lu mat 30 millions d'euros bu ko defee kat ñu mën leen koo jébbal. Destiny Udogie jàpp leen bu baax moom dafa may gaañu ñu opéré ko comme ni ngeen gisee ci image bi loolee mooy tax voilà dina manqué nag di des ci saison bi di ko mën a jogante ek sax
dina raté lii nga xam ne kat mooy Euro 2024 avec les tenants en titre yi nga xam ne mooy Italie di dëkkam. FA Coupe bi Man City mujjee daan Chelsea benn bal ci dara. Bernardo Silva moo fa jaar waaye ginnaaw gi jonte boobee Thiago Silva Varane ak tour na ay rongoñ ndax kat dafa mel ne kat boobee moo ne woon dernière chance am pour mu gàddu raay waaye loolee kat mujjul am ci noonee buñ ko prolongé wul ek sax leerul wala boog wóoruñu prolongé ko dina kétte club boobee di Chelsea comme nuñ ko fësale waaye luñ ko mën a waxal légende dëgg la bu muy quitté ca Paris gëmuñu ko woon mu dem foofee gàddu Ligue des Champions. Voilà nag mission accomplie comme ni ko Fabrizio Romano fësale. Youssouf Sabaly voilà ñu titularisé kay ka loolee gën ñi ko gis nag depuis 10 mars jàpp leen bu baax ñoom ñooy mujjee daan club bi ngeen mooy Valence ñaari bal ci benn loolee dafay soxal fanweer ak ñaareelu bëccëg bu Liga. Girona mujjee daan 4-1 Cadix loolee nag dina leen may gulet nag ci seen taarix ñi jowante li nga moom mooy Coupe d'Europe et que Xavi nag ci classico bi nga xam ne war nañ ko amal ce dimanche ñu bëri moom lañuy xaar. Voilà Real contre Barça à partir de 19h GMT moom nag mu ne nag bara nag suba match bu am solo la pour ñoom ndax match boobee mooy déterminer ki nga xam ne mooy jël Liga bi ndax Real pour rappel rawee na juróom ñetti poñ ca classement ba les Catalans kon aussi Barça bu dóoree aussi ñoom kat dinañ jëlanteeg mbagg ba li des ci saison bi jeex comme niñ ko fasalee ndax day ñëw à 5 points. Xavi xam na bu baax dañuy dajeek Real bi nga xam ne dañoo am doole dëgg nag ndax ñoo éliminé meilleure équipe d'Europe bi wala boog meilleure équipe du monde bi mooy Man City waaye nag ci la nga xam ne moom mooy Ligue des Champions bi nga xam ne ñoom lajjoon nañ mu nekkat voilà nangu na ni nakat nangu na voilà dafa def erreur bu mag a mag kon dafay critiquer moom mi nga xam ne mooy nday mi la ci boppam ek nag ci li nga xam ne moo doxoon ci Gundogan Araujo mu ne voilà loolee kat tout est résolu c'est ok kon voilà nag dara lu ñaaw doxatul seen diggante ka sax gis nañ à l'entraînement ñu bootante pour donner une belle image et que moo jàpp leen bu baax nag Ancelotti mu ne nag voilà bàyyi leen ma wax encore une fois kii nga xam mooy Ferland Mendy est le meilleur du monde ci position bi nga xam ne moom lay doxal kon voilà mi ngi tagg ndawam boobee ek nag moom nee na dañuy respecter décision bu nancoo bi am ne nee na voilà dafay aj ay wala boog dafay jóge ci club boobee di Real de Madrid ginnaaw gi ma fa doxalee bañ ko formé ba léegi lu mat 23 ans muy jogante ci club boobee. Plus de 10 équipes voilà nag ñu ngi contacter Real de Madrid bu ko defee ñu abaleen kii mooy Arda Güler ndax Ancelotti ak i entourage am kat ñoo conseil doomu Turquie boobee voilà ñu abale ko bu ko defee mu am temps de jeu Dario As moo fësal xibaar boobee club bi nga moom mooy AC Milan dafay mujj dàqalu ka nga xam ne moom mooy Stéphane Pioli bi nga xam ne ñëw na ci club boobee depuis atum 2019 waaye nag voilà fin de chapitre wala boog voilà fin de l'ère pour ka nga xam ne mooy la technicien italien boobee comme ni nga ko fësalee ak nag Milan ñi ngi nasipay xool ba xam kan moo koy utu. ñu descendre ci Italie Lazio de Rome kat dañuy lever kat la nga xam moom mooy clause libératoire bu Matteo Guendouzi bi ñu koy xem ci 18 millions d'euros kon waa Marseille koppar yooyu dinañ ko dugal seen ay gafaga. Harry Kane encore buteur ak clubam boobee di Bayern Munich ci saison bi 40 matchs 40 buts 10 passes décisives kon kenn du moom jàpp leen bu baax nag bu fekkee gàddu nañ Ligue des Champions vraiment nag il aura sa chance mu remporter li nga xam ne moom mooy Ballon d'Or bi pourquoi pas et que jeexal xibaar bi ak Nicolas Jackson bi ñu bëri joxoñ nañ ko nag voilà di ko critiquer ak loolee ak football moo ànd nag waaye am na luñ ci boole bi dinañ ci ñëw jàpp leen bu baax nag xam ngeen ne Man City mooy mujjee daan Chelsea kii nga xam ne kat mooy Nicolas Jackson mu am ñaari occasion France kat voilà nag mu vandagé ko raté ka loolee mooy grande problème loolee mooy problème am bu njëkk nag naam benn zone bi dafay créer danger devant voilà jàpp leen bu baax loolee sax mooy tax Pochettino toogloo ko ndax kat à un moment donné voilà occasion yi nga xam ne dañoo ko créer voilà ay naataangoo am ñu waaye li nga xam ne moo manqué mooy la dernier geste et que loolee la ñuy xaaree nag un grand attaquant ci noonu nag occasion yi bu ko dugaloon kenn waxatu ko ek nag comme ni nga mooy que voilà nag chaque jour du dimanche am na jours yi nga xam ne voilà nag c'est des jours sans ek Nicolas Jackson mën naa ne tey demeegul woon noonu ndax kat voilà fi ko doon xaaree mucc lay dara waaye nag dem nañ ba ci nag ay critiques di ko jékkatee kàddu yu ñaaw di ko teg ci doomu sénégalais bi en tant que compatriote naam on n'est pas là pour protéger qui que soit waaye voilà nag c'est à nous d'être solidaires nag. jàpp leen bu baax nag moom mi mooy Nicolas Jackson voilà quoi qu'on dit ci première saison voilà nag mi ngi réussir li nga xam ne ay ponkal ci Chelsea kat réussir ñu ko voilà on se rappelle un certain Morata
Higuaín ak Didier Drogba bi nga xam ne sax wane na fa boppam di ko laaj actuellement voilà nag il fait mieux que lui ci première saison lay wax Chelsea actuellement mi ngi ci jafe-jafe waaye Nicolas il fait son mieux voilà avec ses statistiques rien à lui reprocher peut-être voilà li nga ko mën a wax rek mooy que voilà efficace devant bu ko amélioré voilà nag benn attaquant du ko gën et nag li nga xam ne aussi voilà ñu bëri nemmeeku ne que mooy que voilà parfois dafay gaaw di mer et loolu aussi du. li nga xam ne moom lay soxla ci attaquant Dakar voilà équipe mën naa ne famille la war a doon ku nekk di ñuy xëcc ci benn boor bu ko defee voilà nag mu bañ a am benn ñagas ndax gis nañ plante bi mu doon xëcc mën naa ne kat loolee sax mooy gën a tëri image am ba tax na kat ñenn ñi mujjee dal ci kawam dañu xalaat benn yoon dinañ dem sax ba yëkkatee kàddu yu ñagas kat di ko teg ci ancien joueur Casa Sport boobee waaye lu ci mënti am voilà nag il a notre soutien waaye nag gën a efficace nag boo ko defee voilà nag mu gën a booster ay statistiques am et que ki nga xam ne moom may Gana Gueye voilà nag ñu ngi fësal ne kat buñ mayul club bi nga xam ne mooy Everton jàpp ne salaire am dafa xaw a takku lool et que club boobu mi ngi ciy jafe-jafe ndax kat wàllu fair play financier mi ngi daal seen doon du ñu leen wàññi ay poñ kon Gana Gueye joueur bu 34 ans boobee voilà en fin de contrat buñ mayul kat. mën na fa quitter en juin prochain et que club saoudien yi nag pare nañ noppi nañ fay ko montant bu takku lool bu ko defee kat mu dem doxal foofee rejoindre ñu ci mën a Sadio Mané wéyale carrière am gaa ñu yemale foofee xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.